محمد أشرف الأعراب والعجام محمد خير من يمشي على قدم محمد أشرف الأعراب والعجام محمد خير من يمشي على قدم محمد بسيط المعروف جامعه محمد صاحب الأحسان والكرم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp di nuyu bokk taalibe yëpp di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu yéene liggéeyal maam mu def ko na mu ko soobee ànd ko ak taalibe yëpp. su ngeen gi déggee suñu kaddu xam ne am na lu xew li xew lu mu doon mooy li daa xew muy bis bu mag bu rëy bi nga xam ne moom la Serigne Ibrahima Mbaye di woote ci Touba Mbayeen ci njiital xalifaam Cheikh Mouhamadoul Fadilou Mbaye ibnu Baye Touba Mbaye ak mboole seen njabootu Mbayeen gi yëpp ñoo woote seen bis bu mag boobee nga xam ne mooy bisub cant ba bisub woote ba bis bu rëy boobee nga xam ne ñu ngi ko jëmale ci Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhu bis boobee moo dellu si nag tey jii moo tax ñu daje fii fas yéene yëkkati ay kaddu yoo xam ne kaddu yu yëgle lay doon ak kaddu yu woote képp koo xam ne dégg nga suñu kaddu te suñu ndaw yegg si wut ceew jàppal ne suñu kaddu gi mooy sa woote mooy sa yëgle ci bis bu rëy bii nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim di amal fii Touba Mbayeen parce que yéene ànd ak jànkati alxuraan yëpp ak jànkati xasaayid yëpp bis boobee nag mi ngi doon le 23 janvier 2025 lay doon fii ci Touba Mbayeen Ibrahima mi ngi koy woote di jiital ci woote bi Serigne Gora Mbacke xalifa Serigne Dame Xabbaan moom mi nga xam ne moom am na cër ci bis bi lool ak ki nga xam ne mooy Serigne Dame Mbacke moom itam di Serigne Dame ñaame Mbacke ñoom ñooñu la Serigne Ibrahima dara jaale bis bi tudd leen ko ak mboole ak njabootu bokk yépp di leen ci woo nag fii ci Touba Mbayeen fas yéene ko ànd ak ñoom léegi nag ci biir loolu dana am ay mbokk taalibe yoo xam ne dana fi jël ay kàddu yu woote ku mel ne Serigne Galas Dieye dana jël kàddu woo waa dëkk bi yëpp ak li ko wër ku mel ne Serigne am Omar Lo moom itam dana jël kàddu woo mbokki taalibe yëpp ak mbokki dëkkandoo yëpp ak mbokki deret yi ak mbokki meen yëpp buñ ca noppee itam Serigne Ibrahima Mbaye moom itam dana jël kàddu woote bu mag woote bu jotale suñu noppee ci loolu itam Serigne Mahmadoun Sow moom itam danañ ko jox kàddu mu woote taxawal fi jàngkati xasaayid yëpp képp ku dégg kàttum rek xamal ne mi ngi jëm ci jàngkati xasaayid yëpp ci biir réew mi ak ci bitti réew mi bu kàddu Serigne Mahmadoun daanoo jox Cheikh Mahmadoun Fadal mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Touba Mbaye mu ñaanal mbooloo mi itam kon foofu rek la ñuy wàccee suñu kàddu ku jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu fii ñu leen baaxoo nuyoo ci ëttëb Touba Mbayeen ëtt bi nag di ëttëb Serigne Touba Mbaye ñu teew fii nag ci njiital Serigne Fallou Mbaye mi nga xam ne mooy xalifaam woote bis bi nga xam ne Serigne Ibrahima Mbaye baaxoo na ko woote ngir sant jàmbaar ja Serigne Sam Mbaye radiyallahu taala anhu Serigne Ibrahima Mbaye mi ñëpp xam nee na mu ngi woo mboolem ñi nga xam ne baaxoo na ànd ak ñoom ci bis bi kenn ku ne fa nga ci daa jàppee ak na nga ci daa jàppee ah boo ko gisee boo gisee ndawam ak boo gisul ndawam nee na mu ngi la fay soxla fa nga ko daa féetee woote bi nag mu ngi ciy jiital ñi nga xam ne ñoom la ci baaxoo àndal muy ñi nga xam ne ñoo jàng alxuraan sëriñ daara yi di ci jiital sëriñ Mame Mbacke imam ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ko daa àndal buñ ci limee ku mel ni sëriñ Mamour Diop ak sëriñ Mbaye Sakho sëriñ Ahmadou Mbaye sëriñ Alioune Diagne sëriñ daara ak sëriñ Khadim Dieye sëriñ daara ak mbooleem ñi ngi ci daa àndal ak ku ñu limit ak ku ñu lim ñëpp rek ngeen xam ne yéenay baasa bis bi yéenay ñi nga xam ne yéen lañ ci gën a soxla bu loolu wooyee mu ngi woo mbooleem ñi nga xam ne mooy daayira mi nga xam ne ñoo dëkkee Touba ak Mbacke ak li ko wër nga xam ne ñoom it baaxoo na ànd ak ñoom ci bis bi jiital ci soppe Serigne Samba yi nga xam ne Serigne Fallou Dieye moo ne ci kanam ak mbooleem daayira yi bu ñu limee daayiratu almuridina lim ci ak daayiratu mafatul bisri ak itamit daayiratu matlabul fawzayni ak mawridu samaan ak mbooleem daayira yi bu loolu wéyee nag moo ngi woo mbooleem tund yi nga xam ne ñoo wër Mbacke mbooleem dëkk yi nga xam ne baaxoo na ci ànd ak ñoom di ko tàmbalee ci dëkk bu mag boobu di Touba fàttewuñu waa Daaru Rahman waa Sam Thialé waa Touba Ndokk ak waa Touba Duy Sang ak waa Touba Bétoo fàttewuñu waa Xurwi
waa Yaañka waa Boofel ak mbooleem ñi nga xam ne daal baaxoo na ànd ak ñoom ci bis bi ku ñu lim ak ku ñu limul nag na ñëpp xam ne bis bi moom seen bis la ndax mu waxoon na ko ànd ak yéen te it nam leen ci daa yaakaare noonu la ci gën a yaakaare tey wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. leen daa nuyoo ci Touba Mbayeen ci ndigalal sëñ Fallou Mbaye mi nga xam ne mooy xalifa kër gi sëñ Ibrahima moo leen di fàttali bisam bi yéen mbokk yi mbokk deret yi mbokk jege ñaale yi mbokk yi nga xam ne yéen a daan bokkal bis bi nee na daa mënta dugg ci kër kenn ku ne mu yëgal la ko kenn ku ne ndaw mënta ñëw waaye xam ne moog yéen a bokk bis bi lam ci am ngeen ci am kenn ku ne fa nga ci daan féete ba bis bi jàkk mi ngi la koy fàttali kenn ku ne la nga ci daan taxawu tey ji la ko gën a soxla kenn ku ne lu baax bu jógee yéen gën bëgg yéen ko daan jàppale ba nga xam ne am na ñaar fukki at ak nangam ci ren jii na ngeen ci daan jàppee rek tey ji la ko gën a soxla kenn ku ne fa nga ci féete woon daal tey na nga xam ne bu la kenn fàttali na nga ci daan mel na mel noona mboolem fu mbokk ne fu xarit ne fu dëkkandoo ne mbokkam jullit fu mu nekk mi ngi la koy yëgal di la ci séentu di la ci tatagal nee na ñu nañ ci ànd moom ñu tàmbul gi ba ca mujj ga nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim àggal alhamdulilahi rabbil alamin yàlla bu kenn wute yàlla bu kenn am ngànt na ñëpp ñëw te ñu am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. ñu ngi leen di nuyu ci kàddu kilifa yi nga xam ne ñoo ñu fi yebal di Serigne Makhtar Mbacké ak Serigne Fallou mi nga xam ne moo nekk ca bopp ba mu jóge ci seen rakk Serigne Makhtar moom Serigne Dame Ñambur di kaddu yoo xam ne nii kaddu yu fàttali la ñu ko bokk yi jiitu waxe léegi ak kaddu yu soññee ci bis bi nga xam ne bisub lislaam la bisub yoonu murid la bisub gox bi la di bis bi nga xam ne dañ koy defet jàmbaari lislaam Serigne Cheikh Mbaye radiyallahu anhu di bisub fàttali ko waaju baax jox ci cër it ay kilifa yoo xamee ne nii ñu dëkkoon ci gox bi lañ ku mel ne Serigne Dame Ñambur ak Serigne Dame Xabbaan Serigne Makhtar nag mu ngi leen di fàttali bis boobu mboolem ñim bokkal tund wi mboolem ñim bokkal maam maaram mboolem ñi nga xam ne it ñoom la bokkal sëñ Modou Moustapha te ab buntam ci sëñ Modou Moustapha di Serigne Cheikh Mbacke Madina Serigne Cheikh Mbacke Madina moomu di Serigne Cheikh Bombali mboolem ñi nga xam ne moom la bokkaloon ci daara ji mu ngi leen di woo ci bis bi di woo it ay nijaay mi nga xam ne ñoom la bokkalaat sëñ Omar Dieye te Serigne Souleymane Dieye bokk ca dekk ca bopp ba di woole it mbooleem njabootuk Alaaji Cheikh Diagne te Serigne Cheikh Ndiarim Diagne nekk ca bopp ba ak mbooleem njabootuk Serigne Mbacke Ramata te Serigne Cheikh Touba Mbacke nekk ca bopp ba sëñ Makhtar ne mu ngi leen di fàttaliwal lii ngeen xam ne moog yéen a ko bokk te ngeen ci kilifaam mu teewal leen fi waaye neen lépp lu ngeen ci man ko cee jàppale te mbokkam man koo dimbalee mbokkam mu ngi koy sàkku ngeen dimbale ko ci bis bi ndax bis bii kat ñor na ko ñor goo xamee ne lépp lu ko ci waay defal mel ne nga fekkoon ko mu soxla ko nga dimbale ko te it mel ne ne it ku soxla woon tibbub ceeb nga jox ko nee na mu ngi leen koy fàttali yéen ñëpp ñi ngeen xam ne bis bii Serigne Ibrahima Mbaye jox ko daanaka defal na ko lu rëy te képp koo xamee ne defal na lu rëy fokk nga delloo ko njukkal nee na delloo njukkal googu nag munu xeeb na ci boppam ay mbokkam rek la ci yaakaar kon mu ngi leen koy fàttaliwaat bu baax a baax. noo ngi jàllale kàddu yi woote yoo xamante ni mi ngi jógee ci Serigne Ahmadou Mbacké xalifa Serigne Dame Xabbaan moom nga xamante ni jox nañ ko ab cër bu rëy ci bis bu tedd bi bis bu barkeel bi nga xamante ni lañ ca baaxoo def rek mooy yaatal lislaam ndax lay wane ne yaatal lislaam la mooy jàmbaar ju tedd jañ ko tudde jàmbaar ju tedd ja nga xamante ni moom la ñuy sant di Serigne Sambay waaye te it jàmbaar ju tedd ja nga xamante ni moom lañ ko tuddee di Serigne Dame Xabbaan moom la ñu woote ci aw turam waaye te it woote bi ñoo ngi ci jiital mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal tund wi waaye te it mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal famille maam Ahmadou Ñambur waaye te it di ci woo mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal maam Maharam man des naa ne suñ ca jiitale Serigne Fallou Mbacké Mor Dieye dana yóbbaale ñëpp bu dee suñ ca jiitale Serigne Ibrahima Ndiaye dana yóbbaale ñëpp jiite ci soxna Xari Xumba dana yóbbaale ñëpp woote bi daal na nga xam ne mboolem ku ko dégg na nga xam ne di suñu kàddu agsi na ci yow wasalaamullahi aleykum. ku gis jataay bii na xam ne ñu ngi waaj bis bu rëy kenn ci xaside yi di jàmbaar loolu woote ko ñu fas yéene woote nag ci turu jànkatu xasaay di yëpp li ko tàmbalee ci Serigne Fallou Ndiaye wàcc ci Serigne Khadim Gueye ba ci jànkat yëpp bàyyi woon kenn ñu xam ne bis bi ñun ñoo leen fi teewal di woote ci seen tur ñu ngi ñaan ku ci ñëw yàlla na yàlla faj saajo mbooleem kuréelkat yi mbooleem fu waaye di yëngoo ci xasida yi ak noo ci mën a yëngoo moo xam koy rajas la wala kuy kuréel waaye na nga wax xasaayit rek ñu ngi lay woo ci bis bi te xam ne bis bi moom
lépp alxuraan la ak xasaayit te ki ko woote it léppam alxuraan la ak xasaayit kon ñu ngi ci woo ñëpp di ñaan ku fi teew si yàlla na yàlla faj aajo bi jaay Seexul Xadiim. auzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér xalifa général kullu murit ñu ngi koy ziyaare bu baax di ziyaare sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Ismaïla moom sëñ Mor Jaara waaye di ziyaara sëriñ Sayer Mbay xalifa maam Cheikhul Kabir di ko ñaanal moom mu yàgg fi loolu te wér waaye di dellu ziyaara sunu mag sunu lépp sëriñ Ibrahima Mbay moom sëriñ Cham waaye di ziyaara sëñ Fàllu mi nga xam ne moom jataay bi moo jiite lépp mooy sax borom bis bi ndax moom la fi sunu way jur bàyyi mu jiite ñu ñun ñëpp ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér moom it yéene yëpp mu eggale ko ñuy woote bi dañ koy def ci turam di woo sëriñ Cheikh Touba Mbacké moom sëriñ Mbacké Ramata waaye di dellu woo sunu nijaay sëriñ Souleymane Dieye waaye di woo mbooleem ku nu bokkal ne ci koñ bi ngay sunu kilifa ak noo ko doonee rek ndax lim daa munta matale waaye kenn ku ci nekk bu ñu sañoon jaar ci sa tur ak sa sant ndax koñ bi moom ku ko xam-xam ne lépp benn la benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ñoo bokk ndey bokk baay ñoo bokk ay maamit kon ñoo bokk lépp ginnaaw loolu nag ñu ngi woote bis bu mag boo xam ne dañ koy defal Serigne Cham di ko barkeeloo ca bis ba mag ñi daan def kenn ku ne xam ne maam Cheikhul Kabir moo daan ñëw fii di seet si sunu maam ba ci Serigne Cham mi mujj fekk nu fi Serigne Cham moom nañ jagleel sunu bis ndax moo doon sunu wasila moom nañ ci ñaanal ak mboolem njabootu maam Cheikh yëpp ak mboolem way jur ya ak mboolem kuy jullit rek di woowaa alquranul karim ndax ñoom ñoo bokk ab tool te tool bi toolu Serigne Touba la ndax Serigne Touba moo waxoon ne bustaani kitaabullahi kon nag moom nañu jiital ci lépp muy alquranul karim bi ginnaaw bu loolu jàllee nag ñu ci woowaa xasida ñoom it ñoo bokk ab tool ba tey sëñ dan jaar na ci du jar ma ci delsi ginnaaw loolu it di ziyaare mbooleem ñi ñu war a ziyaare ñëpp di leen xamal ni bis bi jàpp nañ ko le 23 janvier mu tombeek at mi lañ ko def ñaar fukki at ak juróom 25e édition kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp ginnaaw loolu nag di jiital ci woote bi ñiñ ko tudde ren muy sëriñ Daam Xabbaan Mbacké ak sëriñ Daam Ñaamu Mbacké xam ne ay bokk lañ bu ñu leen ko tuddee sun bopp lañ ko tuddee ñoom moom bis bi ren ñu xam le ñëpp rek ne ñu ngi leen ci séentu di leen ci xaar ci ñu ànd ko ak ñun ba mu jeex ñaan ñu fekke ko ci nañ ko bëgg a fekkee ci barke sëñ Touba te buñ tuddee sëñ Góora ma ci xalifa ba tudd sëñ Maxtaar mii moom it di xalifaam dana yóbbaale mbooleem ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal ginnaaw loolu it maa ngi dellu di woo autorité wa dëkk bi yëpp di jiital ci woote bi meeru Mbacké di monsieur Gallo Ba nga xam ne moom bis bi wax dëgg yàlla yàgg na cee taxaw ay taxawaay yu am solo di sunu xarit di sunu lépp wax dëgg yàlla ñu ngi ko ci woo nañ ko ci daan wooye di ci woo docteur Modou Mbodj ñu dëkk ak moom fii moom it muy ku baax koo xam ne bis bi ba mu ciy jëf sax mën naa wax ne booba ñi ciy jëf bëreegut loolu yàgg na mu ci def alalam waxtu jot ñu ngi ko ci woo ndax moom moo war a dalal sax
mboolem koy autorité yi ñëw ci dëkk bi. kon nag di ci woo Abdou Mbacke Ndaw ancien maire, di ci woo Moussa Diop Papis sunu xarit, ak Serigne Abdoul Aziz Ndiaye ak Serigne Mbacke Faye, docteur Fall Mbaye, Abdoul Karim Fall, Ahmadou Lo député, ak Cheikh Thioro Mbacke ñu ngi ko ci woo. di ci woo Abdoul Karim Sall nga xam ne sunu xarit la, sunu wëllëre la, te lépp jaar ci sëñ Abdou Mbacke mi toog nekkaloon ko fii ci woote yi jàll. ñu ngi ko ci woo bu baax. di ci woo maam Bounama Sall sunu xarit nga xam ne daaw moo nekkoon sunu invité d'honneur. kon ba tey ñu ngi fàttali ne sunu invité d'honneur ren Serigne Cheikh Diop la, bokk ci njabootu sëñ Omar Diop. moom it ñu ngi koy xaar ci woote bi. sunu beneen invité d'honneur di Serigne Amdi Ka, moom it di sunu xarit lool, dëkk ginnaaw raay. ginnaaw loolu it fas yéene nañ cee ñaanal soxna màggat ñoom ak sunu yaay soxna Penda Dieng ak Serigne Ousmane Sy bi mi mu baax mi dëkkoon fii nga xam ne fuñ masaan wax allahu akbar rek ku bëggoon jàkka jële te fonkoon ko. kon ñooñu dañ leen ci ñaanalaale, di ñaan ñu fekke ko ak jàmm. di ci woo ñëpp nag, bàyyiwuñu góor bàyyiwuñu jigéen, yàlla nañ ko fekke ci barke Serigne Touba. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. njël bi nag nuyoo bi nag ñu ngi ci jiital Seyxuna Cheikh Ahmad, ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba di xalifa général Cheikh Mouhamadou Mountakha. yal na yàlla yokk fanam yokk wéram ak mboolem njabootu Serigne Touba ak taalibe yi. ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci taxawaay bu rafet bii nga xam ne yéen a ngi ko taxaw te yàgg koo taxawee. ñoo ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ci daji Cheikh Ahmadou Bamba kii nga xam ne taxawaay bépp bu ngeen ko mos a taxawee yàlla na ci bi ëpp doole. yàlla na képp koo xam ne ñëw nga fii teew ci yi nga xam ne ñooy taxaw bés bii li seen yitte yéen a ko xam, yàlla na ko sama borom defal ci barke Cheikh Ahmadou Fadal. sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen, yàlla na yàlla gërëm leen. Cheikh Ibrahima nag bis bii daf ci am yéene ba nga xam ne kenn ku ne fu ne waaye jóge na fa ngir bëgg yaatal bis bi. kon nag yàlla na ko ci yàlla defal lu kawe njortam. kii nga xam ne moom lay wooteel kenn ku nekk xam na ko, kenn ku ne lim def ci doomu aadama yi yàlla rek ko mën a fay. kon nag xéwal gi nga xam ne sunu borom dana ko ci defal ci lii nga xam ne defal na ko jullit yi, yàlla na ko yaatal bu egg ci ñun ñëpp. gannaaw loolu nag ñoo ngi sant bu baax di ñaan di nuyoo sunu kilifa gi nga xam ne mooy sunu kilifa ci des ci sunu askanu Mbayeen bi nga xam ne moo ci mag fi mu ne muy Alaaji Baba Mbay ci Jaksaaw. ñoo ngi koy woo te xam ne bis bi bésama. bis bi moom li ci sëñ Ibra wax, ndax bis la boo xam ne bu yàgg la, ndax sump gi suñu gannaaw koo gis xam ne koo gis rek da nga sa xel dana dem soo xamee kii da ngay daal di xam ne loolu am na lu xew. ndax fii la sëñ Mat Saxir daan jógee Louga, sàll yi ñu daan war ba egsi fii ci sump gi lañ ko daan yeew. kon nag kenn loolu doy na firnde ci ne yàgg na fee ñëw. dafi daal ñëwal boppam ba mujj mu di ak njabootam di fi ñëw ba ci ki nga xam ne moo fi mujj ba nga xam ne moom la Serigne Ibra jagleel bés bi muy Serigne Sam, kooku moo fi mujj ñëw. kon nag li nga xam ne moom lañu fiy def di jàng alxuraan ak xasida, lépp lu ñu fi def yàlla nañ sama borom jotale kilifa yi nga xam ne ñoo waral lii lépp ndax lii lépp ñaan gu nangu la. kon nag yàlla na saawaan ba yaatu ba ñëpp rek, yàlla na képp ku fi teew daal yàlla na yàlla faj sa aajo bi jaay Seexul Xadim.